شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يا كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. mbokk mi yow miy déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doonte dangay wax sallallahu ala muhammadin dooga wéyal. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tomb bi ñuy waxtaane tey nag mooy xaqi soxna si ci kaw borom këram, maanaam li war borom kër ci soxnaam. loolu tamit di lu góor ñu bari umpule. sallallahu alayhi wa sallam wax na soxna si nu war a doxale ak borom këram, muy topp ndigalam, di moytu ay tereem, di dabbu bànneexam ci li neex yàlla, di dabbu ngërëmal yàlla ci dabbu ngërëmal borom këram. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko xàq ji dox sa diggante ak yàlla du mat mukk fii ak matale woo ji dox sa diggante ak sa borom kër. waaye nag lii lépp wërta tax yow borom kër bi ngay doxalee nu la neex ak soxna si, di exploiter loolu. soxna si sam nawle la, di nit comme yow, yorub xol, di yëg naqar, di yëg bànneex, di bëgg lu baax, di ragal ab sofaan. ñépp la yàlla binde matadi, waaye jàpp nanu ne yaa ko tane ba ñu jël ko teg ko ci say loxo, dénk la ko. lu ñu la dénk nag danga ko war a sàmm ba mu ñoŋ, waaye wuro ca doxale nu mu la neexee. sallallahu alayhi wa sallam nee na kullukum raa'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. al imaamu raa'in wa mas'ulun an ra'iyatihi wa rajulu raa'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi wal mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha wal xaadimu raa'in fi maali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi wa kullukum raa'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku mën a doon ci nun ab sàmm la, te faaw ñu laaj ko ndax matale woon na la ko war ca lañ ko sàmmloo. mu ne imaam ji ab sàmm la ca ñu mu jiite, faaw ñu laaj ko ndax matale na la ko war ca ñoom. góor gi tamit ab sàmm la ci njabootam, ci waa këram, faaw ñu laaj ko ndax matale na la ko waroon ak ñoom. jigéen ji tamit ab sàmm la ci kër borom këram, faaw ñu laaj ko moom it ndax matale na la ko ca waroon. ki ñu jël di ko lëggéeyloo moom it ab sàmm la ca lañu ko dénk ca alali ka koy lëggéeyloo, kon faaw ñu laaj ko moom it ndax matale na la ko ca waroon. mu ne kon ñun ñëpp ay sàmm lañ, faaw ñu laaj ñu liñ ñu dénk nañu ko sàmme woon. li la war kon ci moom yow borom kër bi mooy nga jikkoo nu rafet ak moom. sallallahu alayhi wa sallam moo waxaat ba tey ne akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqan wa xiyaarukum li nisaihim. mu ne jullit bi nga xam ne moom la ak ngëmam gën a mat ci jullit yi mooy ki gën a rafet jikko, waaye nag ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam. kon na nga koy muñal, di ko teete ci lu baax li mu bëgg te mënu koo amee ci ku dul yow. bu jàddee nga wonaat ko yoon wi ci dal akum xel mu rafet, ndax ay rëcc-rëcc mënta ñàkk léeg-léeg. sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yafrak muminun muminatan in kariha minha xuluqan radiya minha axar. mu ne jullit bi
bu mu bañ mukk soxna si ngir rekk am na jikko ju ko naqari ca moom. nee na waaye soxna si am na lu la neex ca moom, kon loolee la neex ca moom na nga ko muñee la la naqari ca moom. ndax danga war a xam ne ku sikk te ànd ak nit doo ànd ak kenn, ndax koo xool ci moom sikk gis ko. ni ko Serigne Cheikh Gaïndé Fatma daa waxe rekk ne koo munta muñali sikkam mutoo ko kilifa. na ngeen xam ne muy góor di jigéen ji sëy bu neex 100% amut fenn, ndax matadik doomu aadama. da nga gis ab couple ñee leen lool fekk la ñuy dund ci seen néegub sëy buñ la ko waxoon nga sant ci sa bos te muñ li ngay dund te jàpp ci. mën a muñ ak sagalante rekk a fi nekk. lii nag yow góor gi yow la gën a war, ndax yow la ñu dénk te li ñu la dénk nga tane ko. kon faw ngay nooyal, di naxtaan, di wonu yoon, di sàmm, di xelal, teey te mën a muñ lool. sallallahu alayhi wa sallam nee na inna al mar'ata xuliqat min dil'in fa in aqamtaha kasartaha fa daariha ta'ish biha. mu ne jigéen ji dañ koo bind cig faar, bu fekkee danga koo bëgg a jubal danga ko damm, ndax ak faar dafa dëng. kon na nga muñ na mu nekke na mu mel dunde ko ak moom. waxaat na ba tey ne istawsuu binnisaa'i fa inna almar'ata xuliqat min dil'in wa inna a'waja ma fi dil'i a'laahu fa in dahabta tuqiimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waja fastawsuu binnisaa. mu ne dénk naa leen ngeen sàmm jigéen ñi, ngeen jikkoo ak ñoom lu rafet te mën leen a muñal, ndax jigéen ñi ngi ko bind ci faar, te la gën a dëng ci faar mooy la féete kaw. bu fekkee nee na danga koo bëgg a jubal nag danga ko dam, boo ko bàyyee noona tamit du jub mukk. kon mi ngi dénk borom kër yi ñu mën a muñ nañu mel. kon daañu ñëwaat ak yéen ci bunt bi ngir wéyal ko ci waxtaan yi ñëwaat insha allahu taala. yow mbokk mi déglu waxtaan wi ñoo ngi ñaan te di ko sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam, doonte da ngay wax sallallahu ala muhammadin. allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin annabi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.